asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu kon ñu ngi fii tey ci kër Serigne Touba ngir leeral leen li nga xam ne gannaaw bi nga xamee ne ke jot Safinatoul Amaan jotoon na ndigal ci Serigne Saliou Mbacké yàlla na yàlla yokk leeram te taasuñ ci barkeem biñ ko tàmbalee ak léegi jàppoon nañ fi lu toll ci 240 télévision ak 240 play yoo xam ni dañ ko stocké woon ci magasin bi yàlla dogal na ñooñu ay salle de sela yoroon yoo xam ne dañ ko doon carte ci fii ci biir Touba waaye Serigne bi nag woo na leen moom sëñ Modou Lo Ngabou ci biir këram waxtaan ak ñoom kenn ku ne ci ñoom ñu delloo la sa matériel nga joxe sa photocopie carte d'identité bind ni duutuma ko def Touba buñ ma jàppatee ci Touba ma ñàkk ba ñooña saytu nañ leen bañ génnee bagage boobu Touba mu tolloon ci 110 salles de sëy yu nekkoon Touba. gannaaw bi ñu loppee loolu bii mooy ñaareel bi yoon bu ñu jàppaat too bii mooy ñetteel bi yoon ñaareel bi ñi ngi ko def ca kër sëñ Mouhamadou Lo Ngabou yàlla dogaloon ñu jël bagage boobu yëpp jéppal ko police bu Touba. tey nag fii nga xam ne fi ñu toog muy lii ngeen gis nii tey mooy njàpp mu mujj mi li tax nag ñu indi ko fii mooy dëggal yeesal gi nga xam ne Cheikh Mamadou Lamine Bara mi ngi koy yeesalaat ci àqi Touba ak warmay Touba bëgg ñu jox ak Serigne Touba ak gëdday Touba moo tax bi mu joxee ndigal li Serigne Mouhamadou Lo Ngabou mu ànd ko ak Serigne Bassirou Abdou Khoudoss tey jii ñu indi bagage bi fii ci kër Serigne Touba xamal leen ni leen fii la waxe woon ni lépp luy warmay Touba ak àqi Serigne Touba dana ko nangu waaye lépp lu ci bokkul bakkanam la ci gar ginnaaw boobu nag lañ fi jàppaat lii ci ñoo xam ne nii ñi ci ëpp wax dëgg yàlla dëkkuñu ci dëkk bi ñi ci ëpp it dañ fee gan si rek ñëw indaale ko fi mu toll ci ñaari mbuus yoo xam ni pon la def ba fees ak ñu ko doon nëbbee li ñuy wax juróomi mbuusi tàngal ak ñetti paquet ak fukki paquet yi almet ak ñett ak li nga xam ne mooy risla lu toll ci 226 paquet risla ak ñetti estati mannequin yi nga xam ne dañ koy tailleur yi dañ koy taxawal ak ñeenti vidéo yoo xam ne dañ ci doon teg ay cassette porno fii ci Touba ngir dongay di ci fay ñaar fukki dërëm ñaari portable yoo xam ne dañ ko jàppoon ci jigéen joo xam ne dafa jóge woon ci yeneen réew ya ñëw fii ci Touba ngir di jaay boppam ñu jàpp ko ba noppi nangu portable ya ak lu toll ci juróom fukki briquet ak ñett yoo xam ne dañ ko doon toxee fii ci dëkk bi ak 4 paquets yoo xam ne nii ay vela def ngir dafa am góor ñoo xam ne dañ daan jóge ci yeneen dëkk yi ñëw fii ci biir Touba ngir di montel jigéen ñi seeni ve ak li nga xam ne mooy ñaari saak yoo xam ne nii produit tatouage la defoon ndax dafa amoon ñoo xam ni ku ngeen doon dégg ca gannaaw mu jógee Kaolack ñëw Touba di wër dëkk bi ngir di defal jigéen ñi tatouage di leen bindal seeni cër ak li nga xam ne mooy ñeenti siwo muy góor ñoo xam ne nii dañ daan defal ay produits di liisal jigéen ñi fii ci biir Touba ak li nga xam ne mooy yamba lu toll ci ñeenti laxas yamba yoo xam ne ña ngi ko jëlee ca gaar ba yoo xam ne dañ ko faa suuloon yàlla dogal ñu fi doon dàq ñu dem doon ko seet ba gis ko fa ak ñaari tondeuse ak lu toll ci 29 sipp li ñuy wax mini di ko sol fii ci dëkk bi ak ñeenti téeméeri pantalon yu jigéen ñi daan sol ak fukk ak juróom-ñeent ak li ñuy wax body lu toll ci ñeenti junniy body ak juróom benn fukki body moo nekk nii ngeen tiim ak 22 cassette mooy cassette yi nga xam ne kenn du ko teg ci télé waaye worma ji taxul ñu mën koo tudd ak ñeenti téeméeri cassette ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar yoo xam ne nii ay jëmmi sëriñ bee ci nekk ak yeneen jëmm yoo xam ne dañ ko doon masqué yeneen cassette yooyu ngir mën koo jaay ak benn rajo boo xam ne yàlla dafa dogal fii ci Touba am benn casque boo xam ne dafa nekkoon ci corniche bi waaye yàlla dogal na benn pël moo ci doon jaay soow waaye lépp cigarette la doon jaay ñu nangu ko ak fukki télévision yoo xam ni ay salle de jeu lañ ci doon def ak ñenn ñi ci teg ay cassette vidéo comme noonu ñu ko waxee ak li nga xam ne mooy fukki play ak benn 11 play ak li nga xam ak lu toll ci 106 ballon football téeméeri ballon football ak juróom-benn yoo xam ne bu ci nekk ci terrain football la doon ak fukki cap ak juróom-ñett yoo xam ne ay jigéen a ko doon sol fii ci Touba ak 24 manottes mooy li ñuy yor di ko jouer pour di nekk ci salle de sëy ak 8 transport ak 235 paquets cigarettes yoo xam ne moom it dafa am yàlla dogal dafa am ndakate ñu newoon ci biir Touba yor ay bitik waaye seen bitik yooyu ndakate yemuñu ci jaay suukar ak café rek mais ci biir seen turwaal yi ak seen biir comptoir yi ci lañ def paquet cigarette di ko jaay ak benn babi ak lu toll ci juróomi téeméeri laxasi poon ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn yoo xam mi ngi fii ak 3 ak ñetti carton paquet cigarette yoo xam bu ci nekk 10 lay def loolu mooy li nga xam ne moom lañ teew nii ngeen tiim ko ci liggéey bi kon nag jotaan nañ ay ndigal ci membre Safinatoul Amaan ñoo nekk ni taxaw ñi ñoo xam ay bonne volonté lañ
ni ma ko waxee comme ni nga xam ne noonu la sahaaba yi ànde woon ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam noonu leen taxawee ngeen ànd ak Cheikh Mamadou Lamine Bara mii nga xam ne mooy Serigne Touba ni ma ko waxee woon rek mooy tere yii Serigne Abdoul Ahad Mbacké moo ko àndoon le 18 septembre 1980 ànd ko Serigne Abdou Khadir ak Serigne Moutala ak Serigne Salihu ak Serigne Abdoul Khadir tere yii nag moom la Serigne bi di yeesalaat ci dëkk bi tere yii nag képp koo xam ni bàyyiwoo ko xamal ni Cheikh Mamadou Lamine Bara tere na ko te tere gi ku ko bàyyiwul na nga xam ni léewatoo ak Cheikh Mamadou Lamine Bara Serigne Touba ngay léewatool te képp ku yaakaar ni Serigne Touba ngay léewatool bisub keroog ndax nga sa bopp ndax Serigne Touba moo wax ni biraasu man baara sani biraasu man yu baari sun mubtaqi man baari saman lim leen jaral nag ba tax ngeen di ko def ci dëkkub Serigne Touba bi moom la jaral sunu bakkan ba fas yéene da ngeen ko fi jëlee ndax bakkanu Serigne bi moom daf koy jaamoo yàlla liggéeyale ko Serigne Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.